أعوذ بالله من الشيطان الرجيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi ñu ngi nuyu mbooleem ñi fi teew di jël ci nuyoo bi kilifay dëkk bi bu ñu ci tuddee chef de village bu Thilmakha muy El Hadj Moustapha Diop ñu koy nuyu mu jàllale leen suñu nuyoo mbooleem ñi dëkk ci dëkk bi di nuyu 63 villages yi nga xamante ni ñoo composé commune bi di nuyu le conseil municipal di nuyu le bureau municipal di nuyu le cabinet du maire di nuyu les conseillers techniques du maire di nuyu mbokk yi góor jigéen mag ndaw fàttewuñu kenn ku ñu fàtte mu jéggal ñu mais ñu ngi nuyu ñëpp di sant bu baax aussi ci seen teewaay. Adama ni nga ko waxee noonu la lii defe naa ni lu bees la ci Thilmakha liñ ci jublu mooy lii ñu nu dénk muy yëfi askan wi ñu fas yéene cee dox bokk ko ak askan wi muy maanaam gestion participative kon fu ñu ci toll war nañ ko waxtaane ak askan wi ndax dañu jàpp ni citoyens yi nekk ci commune bi yëpp kenn ku ci nekk tey mënoon nga toog fii kon bu yàlla dogalee ñun ñu nekk fi dañ fi nekkal askan wi kon li ñuy def waruñu ko def ci suñu coobare bopp waruñu koo def itam ci suñu bëgg-bëggi bopp dafa war a mën a nekk loo xam ne échange lay doon ñun ak askan wi ndax askan wi rek lañ fi nekkal loolu moo sabab audience publique bi ñu xam ñu bëgg ko tàmbali mu doon suñu première édition waaye nag ñu ñaan di ko def diir bu ñu toogee soit 6 mois lay doon wala 1 an waaye fas yéene nañu di vraiment di rendre compte askan wi ci li ñu dénk. su ko defee rek bon balaa ñuy dugg ci biir waxtaan bi comme ni nga ko waxee état des lieux yi ma fàttali tuuti moment bi ñuy jot commune bi jot nañu def passation de service ak équipe municipale bi ci nekk. fi nekkoon ñu ngi leen di vraiment remercier ñoom itam au passage parce que nekkaloon nañ fi askan wi diir bu yàgg ay la yeween seen yéene moo doonoon continuer di serviral askan wi mais yàlla moo dogal ñu indi changement kon ñoom it vraiment néew ak bari liggéeyal nañ askan wi loo xam ne jar nañ jaajëfal ñu ngi leen di jaajëfal di leen nuyu bu baax au passage di xam ni rek administration moom nii rek lay doxee puis continuité la war a doon fanu yamoon ñun foofa la ñuy jële suñu wàll bay mu jëm ci kanam di wax nii rek passation de service bi ñu koy def ñi ko defoon le 12 février 2022 donc mu nekkoon date bi nga xamante ni ci la ñu installé officiellement le bureau municipal. Bon, bi ñu ko defee on avait dressé un procès verbal de passation de service entre le maire sortant et le maire entrant à l'issue des élections municipales du 22 février 2022. mu nekkoon ci diggante Alioune Aïdara Sylla maire sortant ak Cheikh Ibrahima Ndiaye. di fàttali ne rek le maire sortant était représenté par Baye Dame Ndongo. ñoom ñoo defoon le document de passation de service mu nekk nii ñu war ci indi ay leeral tuuti ci situation bi ñu defaloon maanaam situation bi nga xam ne moom lañu jébbal
muy situation financière bi ak patrimoine immobilier wu commune bi ak patrimoine mobilier wu commune bi loolu mooy document bi nga xam ne moom lañu jébbal ñu fekk ko ci commune bi ak aussi situation personnelle bi ñu ñëwee fekk nañ fi le secrétaire municipal monsieur Saër Ndaw mu ngi nii toog sama côté mu nekk un agent administratif moom maanaam moo ko xam ni agent wu commune bi la ñoo ko fi teg mu nekk le secrétaire municipal mu fekk fii aussi le chef du bureau de l'état civil As Gueye fekk fii aussi Mamadou Ndour chauffeur donc ñu fekk fi ñett ñooñu ñoo nekkoon personnel wu commune bi ñooñu ñëpp ay CDI la ñu yore c'est-à-dire ay contrat à durée indéterminée la ñu fi nekkee boo ñëwee ci patrimoine immobilier de la commune fekk nañ fi benn ancienne maison communautaire mooy abritant la gendarmerie mooy maison bii ñuy wax maison fekk nañ fi benn centre des jeunes filles servant de logement du secrétaire municipal mooy fii ñuy wax Kër Saër Ndaw bokk na ci atelier bokk na ci ñi nga xam ni commune bi moom ko jox fekk nañ fi benn magasin aliment de bétail boobu moom ngi nekk fële ci wetu mairie bi ak 3 boxes de boucherie 6 au marché de Thilmakha mooy box boucherie yële loolu mooy li nga xam ni mooy patrimoine immobilier wu commune bi patrimoine immobilier wu commune bi bon dafa bare bon dafa nekk une liste exhaustive ay chaise la bureau ministre table et cetera donc liste nañu ko parc automobile bi fekk nañ ci ñaari oto benn L2 ñaari L200 benn Photon la ak benn Tata Photon bi moom moo nekkoon ci état maanaam moom lañ fekk ci bon état beneen bi dafa paanoon moteur bu ñu ñëwee ci document financier mu mel ni situation bi nga xamante ni moom lañ fi fekk ci xaalis c'est-à-dire ci trésorerie mi ngi tolloon ci 123 millions 182 mille 653 donc loolu moo nekkoon trésorerie disponible bi nga xam ni moom la commune bi bàyyi woon ci trésor bi muy dem waaye ginnaaw loolu dafa am nag ay engagement yoo xamante ni fekkoon nañ ko fi yoo xam ni donc da nga koy dindi ci 123 millions yooyu bi ci jiitu muy électrification wu Yolma bi te marché bi toll ci 25 millions 912 mille 800 réhabilitation salle de classe Ndeyem Wadja 2 millions 988 mille 900 réhabilitation de salle de classe à Thiafra 842 400 remise du chef de village yi 728 000 complément participation de la commune au cadre de concertation de l'arrondissement 500 000 retenue de garantie travaux d'électrification du marché de Thilmakha et travaux de réhabilitation des halles et loges de boucherie au marché de 700. La retenue c'est 291 460 plus 727 603. Entretien éclairage public bi nekkoon ci 3 363 000. Entretien véhicule du maire 321 250. 2 mois de rémunération du GIE 4 pour nettoiement marché et hôtel municipal novembre et décembre 2021 ci 300 000. soo boolee bor yooyu yëpp dafay toll ci 35 966 873. boo xoolee donc boo jëlee 123 millions yi fi nekkoon 182 653 nga dindi ci les 35 966 873 yi nga xam ni ay bor la donc ñu mën a wax ni am na net trésorerie de 87 215 780
yoo xam ni moom la ñu déparé liggéey bi. ci loolu dinañ ci dellu ci waat si yaatu parce que déjà am na ay engagement ay travaux ak ay dépenses yu ñu ci jot a effectué ci loolu. donc ñu démarré ci situation boobu donc dañ fa jógee rek ci lañu door liggéey bi ñu ngi ko tàmbalee nag suñu liggéey ak suñu jéego ci électrification rurale mu nekk loo xam ni soxal na askanu commune bu Thilmakha lool. ndax durant toute la campagne électorale dëkk boo dem ci suñu bokk yi nga xam ne ñoo composé commune bi courant rek lañ lay jàmbat kon mu mel ni loolu doonoon na farata yoo xam ne waruñu woon a tàmbali ci lenn lu dul loolu ba tax nañu njëkk def suñu jéego ci loolu dox ci wax ci bind ci ay bataaxal ba defe naa ni première lettre bi nga xamante ni moom la ñu bind ci wàllu woowu ñu ngi ko def le 21 février 2022 mu bind ko directeur général ASER demandé électrification bu village yi nga xam ni ñooy ñi nga xam ne amuñu courant ci commune bi te boo ko xoolee daanaka fukki dëkk ak ñaar la ñu jàpp ne moo fi am courant kon la fa des lépp def naa ni amul courant. lettre bi moo nekk nii ñu ko defee ñu déposé ko di ko topp booba ak léegi yaakaar naa ni ñu ngi ci yoon wi ñu ko war a toppee boobu mooy bi ñu njëkk a def ASER. donc ci dynamique bu électrifier vraiment tous les villages boobu nga xam ni ci la ñu nekk. dem nañu rencontré ji ay kilifa ci Sénélec ANER PUDC et cetera def nañu ay correspondance ANER mooy agence nationale des énergies renouvelables bi ñu fa demee won nañ ñu programme bi nga xam ni moom la président def ci électrification rurale c'est-à-dire mooy lampadaire yi nga xam ni moom ngeen di romb ci ville yi donc à titre d'information bi ñu demee may nañ ñu fa 200 lampadaires pour la commune de Thilmakha ANER mi ngi ci biir programme bi mu doon loo xam ne ñun dañ ne sax dañ ko xeeb parce que Thilmakha dafa manqué courant dañ ñu war a may lu mat 1000 pour mu mën a daj dëkk yépp loolu jotewul dara nag ak courant bi parce que loolu énergie renouvelable la ay lampadaire la ci solaire lay dox dafa am kuréel bu ko xam moo ko ngànk muy ANER agence nationale des énergies renouvelables donc ñu jàpp ni am nañ fa 200 lampadaires déjà lu leer la parce que def nañ ko ci biir programme bi ba acté ko ku ko bëgg a vérifier boo demee ANER boo ko xoolee nan la ko wax jot nañ attribuer aussi marché bi entreprise bi xëy na dafa am ay réglages techniques yu ñuy def pour ñëw def installation yi ci yeneen communes yi ak commune Thilmakha toujours ANER ci cadre électrification c'est-à-dire solarisation forage yi laaj nan ma ñaari forage yi nga xamante ni ñoo fi nekk caractéristiques yi muy forage bu Ñaxal ak forage bu Thilmakha pour que ñu jéem boole ko ci programme solarisation forage yi nga xam ne ANER ñu ngi koy def loolu defe naa yàggul dara y a même pas 2 semaines ñoom waa ANER ñëw nañu fi
ba rencontré conducteur forage Thilmakha ba am nañu ay laaj yoo xam ni technique yu ko doon laaj mu war a jëm ci cadre boobu. am nañu itam caractéristique bu forage bu Ñaxal Kër Matar ndax ku ne xam na ni forage yi fi nekk seen problème majeur mooy facture électricité yi cher na ba toujours dañ ciy am jafe-jafe pour fay ko kon bu ñu fexee ba mu am solaire dina soulager bu baax a baax askan wi donc loolu itam ñu ngi koy topp bu baax a baax ci wàllu énergie renouvelable. toujours ci wàllu électrification rurale PUDC muy programme d'urgence de développement communautaire te suñu mbokk suñu frère nekk directeur bi muy Cheikh Diop moom defe naa ci wax ji la cosaanoo ndax ay mbokkam ñépp a ngi fi bi ñu gisee ak moom taxaw na taxawaayu jàppale ñu ba suñu souci ci courant jeex li ci jiitu mooy daf ñu wax ñu def benn ci programme électrification de 2000 villages bi nga xam ni moom la PUDC teg ci jàppale sous-préfet bu Ñaaxeen ci lañu ko identifier fukki villages yi ñu dugal ko ci ba ñu ngi ciy jokkoo bu baax ba am nañ yaakaar ni bu programme boobu déroulé dinañ ci bokk. fukki dëkk yooyu bi ci jiitu mooy Digne village Digne ku ne xam na tolluwaay bi mu am ci dëkkuwaay ak habitation ña fa nekk donc farata la ñoom tey ñu am courant kon donc moom par ordre de priorité Digne moom la ñu jiital ci demande boobu ñu def PUDC. ñu ci toppal Longor 1 ak Longor 2 Njalba 2 Boyo 1 Boyo 2 Talbaxle 1 Talbaxle 2 Dexle Njayeen Waja Ngayeen Baddeen Ñaan mu nekk fukki dëkk yoo xamante ni Cheikh Diop jot na ko ba rassuré nañu ci dig nañu ne dina ko jéem a dugal ci programme bi ñu defal ko très rapidement loolu ñu ngi koy topp te incha allah am nañ ci yaakaar bu baax. Senelec aussi rencontré nañu kilifa yi ba ñoom it ñu bind leen correspondance boo xam ne defe naa mi ngi ci biir dossier yi document yi pour demander leen ñu defal ñu ñoom it électrification 5 villages yoo xam ni ni ñu ko nattee li tax ñu choisir village yooyu mooy jege gi ñu jege dëkk yu am courant yoo xam day nekk raccordement dëkk yooyu xëy na am na ci yoo xam ni mën naa dugg ci PUDC bi wala mu dugg ci demande bi ñu def ASER mais nekk na dëkk yoo xam ni Senelec ñoom pour ñu raccorder ko du jafe ndax jege na ay dëkk ci mel ni xam naa mi ngi ci Njalba am na courant xam naa ne Njalba soreewul Njalba 1 Njalba 2 Daari Diop Njool Kër Demba def naa noonu la donc mu nekk dëkk yoo xam ni jege nañu haute tension bi te nag jege nañu dëkk yu am courant kon yooyu itam ñu ngi koy topp le président du groupe parlementaire Aymérou Gningue moo jàpp ci sama loxo ñu waxtaan ak le directeur de la Senelec pour mu taxawuñu ba yooyu dëkk ñu boole ko ci seen programme. donc ci wàllu woowu foofu lañ ci toll électrification rurale. merci waay bon. Bon,